gannaaw bi ñu leen nuyoo di leen dalalaat ak jàmm ci seen bi di Leader TV di wax ne bu leen fàtte abonné gannaaw loolu ñu yokk yéen ci revue de presse nag ñu ngi ci njëkki Marca nekk foofee sa bitim réew moom Marca mii nag mi ngi fësal La Roja mooy équipe Espagne bu jigéen bii nga xam ne gannaaw bi nga xamee ne am na victoire ci kaw Danemark googee 1-0 ba qualifié sa quart de finale moo tax journal mi ngi bind di fësal naan maintenant le bien commence mooy équipe bu Espagne bu jigéen bii gannaaw bi nga xam ne li ñu doon sàkku ci moom def na ko muy qualifié sa quart de finale def na ko kon léegi mën na continuer di doxal ba tey journal bi ñoo ngi fay fekkal l'international polonais bi ñu gën ko xami ci Lewa ñu naan ko Lewandowski moom Lewandowski mii nag fekki na waa FC Barcelone ci États-Unis googee nga xam ne foofu nañuy préparer seen saison moo tax journal bi mi ngi bind naan une superstar pour la Liga mooy la Liga bii gannaaw bi nga xam ne star yi su bari jaar nañ fa ñii dem ñii toog dalalaat na beneen star ñu gën ko xamee ci Lewandowski. gannaaw Marca dañuy des Mundo Deportivo moom Mundo Deportivo nag nekk foofee sa bitim réew gannaaw bi nga xamee ne mi ngi fësal l'international polonais bi ñu gën ko xamee ci Lewa mu naan ko Lewandowski gannaaw bi nga xamee ne def na FC Barcelone googee ba fekki na leen États-Unis moom Lewandowski ay première kàddoom mi ngi naan leen je suis très content dama kontaan ci ñëw bi nga xam ne ñëw naa ko FC Barcelone gii nga xam ne yàgg naa bëggoon koy ñëw ba tey journal bi ñoo ngi fay fekk équipe bu jigéenu Espagne yooyee nga xam ne qualifié nañ sa coupe d'Euro jigéen ñooñee di am foofee sa Angleterre sa quart de finale ya ginnaaw Mundo Deportivo dañuy des foofee sa bitim réew journal bi ñuy wax AS moom mi ngi fësal équipe bu jigéen ñu Espagne ñooñee nga xam ne qualifié nañ sa coupe d'Euro jigéen ñooñee di am foofee sa Angleterre ba tey journal bi mi ngi fësal l'international polonais ba nga xam ne ñu ngi ko xam ci turu Lewandowski ñu naan ko Lewa moom di Lewandowski nag fekk na waa FC Barcelone ci États-Unis googee nga xam ne faral ñuy préparer seen saison xam naa ñu leen di jaajëfal ba beneen ak yeneen i revue de presse jaa ngeen jëf